c'est moi seul Mbacke séeréer ku ko gis na ma wax bu dee deuxième gis ngeen ko jóg leen na ma deuxième am na waaw koo xam ne sëb sëñ Touba pire laa wax sëñ Bara jur sama baay o jege lakas mi soomo c'est moi seul ici jege kon koy asini ga jega ka andoona yee oxu ɗooxananga waja o xana o man goɗiran mukk na adna kon koy koroxe seen saate fe kam bug wax dëgg nu moƴa mo ndamit o jeune refum to nu nga'a ke refna ciis to nek ke fop gariide to a felangam rokaan avion ke fudwa am na fi Mbacke yoo xam ne jeune nañ comme man ci Zaïre ñu ngi dugg avion di dem Europe ak fu ne te man maa ngi fii guddeeg bëccëg di xare ci tool yi te mënoon naa base bii mënoon naa koo defee Fatick wala ma dem ba biir Saly wala fu ma neex ma woote ko fa kon nag bu ngeen moomee dëkk bi bokk ci yow moom kenn du yow nee naa yow maa koy wax démb rek ndax man romb naa ñaaxal gis naa changement ba ci am jàmbaar dëgg nga xam naa ko te wax naa ko fay denk loolu ndax wa ma shahidna illa bima alimna yaa ngi teg dëkk bi foo xam ne loo am yaa ngi ko fay indi loo am rek yaa ngi ko fay indi kon yow li may wax mooy nañ ma jàppale courant bi ñëw ndax lu toll nii man mii Serigne Abo Mbacke di doomu sëñ Modou Aicha Mbacke Serigne Bara jur sama baay sëñ Bara Serigne Touba jur ko ma dëkk ak Macky Sall fii même pas cinq maisons nga jot président juróomi kër ba toog ma toog fii sama àll bi amul courant wax dëgg yàlla yéen ay jaaduwut ak man li ma daj fii yëpp amul benn Mbacke buy yeewoo siin man képp maa fi yeewoo waruma tumuranke dara waruma ko tumuranke dañ maa war a dimbali ndax président kat seq na moom lu ne Macky Sall seq nañu lu nekk ba conseil des ministres bii rek lii ma toogee ak yéen laa toogee ak moom waxtaan ak moom mu jaarloo ma ba rek joxal ma diw na lii ak lii xaw ma ndax àggee na ko foofu wala àggeewu ko ba tey man nag ci yow laa mën a jàpp de ndax yow képp laay fëgg di la gis ci yow laa mën a jàpp fanox koy akit mana ɗoma bo ngasa yegin a cas waag no leyo ten parce que den mbogu foofu la o leŋ waagiranoon adna lay kano ten jege nga jeg ka andoona yee yow ɓe koroxe o kiin ka dama o ke jeg na o seereer o kiin o pogum oxu xawna o te fi'am o puta ñaaleer ta o xawin a xadanga o xata mayo ngit na waago jof giid waaw kon asuma bisangang fadi dufla i asuma bisangang fadi dufla mi koy wowaag mo dam saate fe no jegelo fa fogu courant soom soxla im lakas parce que koy a taalibe ke mene a mbuga investir mene nda koy saate fa jegel na courant ka jeg courant ten saqu saax le taalibe yaa ngi fi tàggat nañ leen dem nañu Europe am seeni milliards wala seeni millions waaye bëgg nañoo investir fii ci man fii machine wala yaa ngi ni soxna yi dañuy dem ba saañ boo bëggee sa téléphone gis nga ay groupe lay taal ci koo xam ne dëkk bi yëpp président la dëkkal Macky xam ma bu baax wax dëgg yàlla lii waroon naa ko weesu xar day weesu mbote waroon naa weesu fii kat nañ wax waaw waroon naa ko weesu président nag mu ngi def li mu mën carrément parce que li fi fal ci ay ndombal tànk fii ci réew fii ci Fatick gisuma ko mu fal ko feneen waaye gars yi demuñu fenn lañ demul rond-point garage bi weesu wuñ ko man mii fa ma dëkk rek quartier ba ma dëkk ku am ordonnance da ngay def si sëñ bi bu ma xëyee ubbi sax am na ñoo xam ne duñ dem marché te man ab kilifa laa rek yor ay daara kon nag ñoom ñi nga xam ne président da leen nommé ñi nekk Fatick wax dëgg yàlla góorgóorlu wuñ ñaata nomination ñoo fi nekk te Macky président da leen wax ne da leen jege askan bi di xam seeni soxla di waxtaan ak ñoom waaye ñëw weekend war sab 4x4 dugg sa kër rey sab xar mis wi dimanche fajar nga dem wala nga goon altine matin nga dem nooy xamee jafe-jafe nit ñi noo koy xamee ñun dañoo dem ba man mii dama koy yëg dafa metti ci man parce que nekk benn koñ lu mat 10 personnes bu ñu xëyee nga bëgg leen a jox ñi dem marché bu yàggee man fu ma jëm fan laa jëm ak kan moo may dimbali Serigne Touba rek barke moom fu ne la xaj ndax xam nga ne fii àll bii ku doon noos rek noos
duma ko woote fii lu nooy amu fi gis nga nu mu mel ndaan du foy la waaye nag baatin bi lañ soxla baatin bi xam nga fii am na ay jamono da nga daan toog fii man fii kër gi laa gën a jamono comme moo fa gume ne yom ga a cin ken mbiyaande ne faxa nit den kam saate fe kama ko ale o jono bo warata a jega bâtiment na refna mana yaal den cini ndaxu den maaga te pourtant cin kaaga fop ko rex a Touba yo me ndafna to yaal cini ke ndaxu den maaga mene bo warata rek xano gayin ten ref bâtiment ke koɓale mene te pourtant bi ma ñëwee jinne yi doon créé yooyu gisatoo leen ñëpp doon ay taalibe ñëpp ay taalibe lañ ay jamono fii daan nañ fi indi groupe bu ne dañ koy fay boo taalee ñu fay ko baas yu naaw te kenn mësu koo xam kon nag bu ma nekkee jeune di góorgóorlu ci zaahir ci zaahir doon sotti Sëñ Tuubaa nañ ma jàppale nañ wax président li fi nekk buñ koy nëbbu soxla yi Serigne Abo ku mot a jàppale la ndax kat def naa fi loo xam ne benn góor yàlla du ko fi def gaa yi ngeen doon woote yëpp dañoo woote waaye soo dem kenn mosu faa dem kenn ñemewu ko ku fa mos a dem ci kilifa yi nañ ma ne kii la maa ko dugg toj ko maa ko toj l'islam yombul dañ koy jaayante l'islam yombul mukk ku ko bëgg da ngay joxe sa lépp mbir mi du waxu kese okin wey laya boo fa ñeex ma saf ndawal to waree mukk ah ndax nu na ɗuru haqqal koy o fatangam o soɓ ma o pulane wala pulane soɓong ma xaye andere so Macky Sall xaye Touba ba a tetale tarta Touba ta jeg ne demo orna war e waago ref na jeg ta tig na koñof ta ref no rakof o war o reta damit no ɓay leye qoye adwanam cer fe jeg ma Touba an waag no watin ka jege mbor ke fop a anda xamoye o wey in mbogo Sëñ Touba to bo lang ma jalañ xana ande o koor a ngay anga o fa mo ande a garida barke Sëñ Touba a andano yo den fop a andan in mbogo a Sëñ Touba o weye yo kon koy kenu njeg na ndame no ta saɗik o kiin ne leya xooxum o kiin waage leya xooxum kat nda coxo kon taxe o warin mukk o kon taxe o warin kon koy wax dëgg yàlla li may wax mooy nañu ma jàppale ci dëkk bi aw ma fenn fudul fii laa am Fatick gee ma ne samay kër ne fa lu mu yàgg-yàgg fii laay ëpp lu may nekk ngeen ma fiy fekk ndax fii laa xaj ay tool laa fi yor di bay sama dugub bi li ma bay ren moom laay dunde sonalu ma kenn amul benn autorité bu mos a fëgg sa bureau ne la lii laa wut si pourtant ak maa ko mérite lo président ñu ngi si ne ay sec ay milliards maa ko gën a mérito man mi dëkk ak moom maa ko gën a mérito man mii ndax ku dul moom mën nañu daa wàlliansi waaye nag man damaa dëkkoon ak moom mu nekk premier ministre maag moom ba ci assemblée nationale maag moom 2012 fii maag moom man mii la yónnee maa ngi sama kër dara mu yónnee sama kër ma jàppale ko ci saayir jàppale ko ci baatin samay taalibe ngi nii ñoom ñëpp ku ci ne moom nga sànnil carte waaye gisuma ci sama bopp man nag dama koy comprendre ndax li mu yenu day fàtte sax faf waaye nag da koo bañ ba délégué ay nit ne leen yéen a ma fi nekkal ñooñu nag seen wareef defuñu ko lam dool koy taxe o lamo wong wala lam dool taxe o lamo wong a fiyangaan koy nuun wem ga'a mene nuun yakarum no saate fe nu dama ka koy ke jeg ma moom nderes faro mi moom o kurusal saqum o kurus waaw mu fad mene koy leya gila sax a felangam to i ndakwanga cosaan ne koy oxa waaga xama a paj fo mbidel ga inum saate fe ga inum barke Serigne Touba Mbacke ga inum a paj soom fo mbidel koy ke seereer a jik wa kam damin no ɓayes kam damin barke Serigne Touba a jega ɓog ka andoona yee fadangango ten ka waag na xoret ka ga inum a ga nu anda jeg
barke sëñ Tuubaa kale nga kaleer a pajalu ref na andam neta gastel ndaxar nu ref na anda xong bés fa war ma ret ma fo kata daxa to fag rek fo ka me sëñ Tuubaa cooxama kon pa kañaari boor refum kono fiyangan falay ka fad ku leya nena jeg ke i xa garade xan na coortel ret som pour président coxong tig ka garaf dara refe tig fe refe dara dodo rek jofoor faro refe dara to koy wax dëgg yàlla ka koy ware waago jaxdana nun yam rim ten asinik ret dara fa ma kitma ɓaato atel mo ɗen yaay o mof ɗen yaay mene ɗen yaay so yees mene rime ɗen yaayes no mofum bagage ponu saqum sax a soɓangay no aada bagage ponu saqum no aada waaw bagage ponu bo ka andoona yee fadanga ngo ten xaye barke Sëñ Tuubaa Mbacke o kiin werango baare age jek to nu mosirano an a fada koy nu njirñuna mi njirñuna nun oxu jaayante en na koy jeg kiro mene jaayante rek refu men ko gar ka fi'anam ka wageer mo fi'anong ka wageerona ta fak i kaaga jege san no Mbacke o Mbacke xa na lamna bagage jege boga ka jeg to koy ngor ke koy a xam rek a ngimu yo nar ga cooxanga den alxuraan cooxa den a qamba ke ga lay a qamba ke saqun parce que a qamba ke malu yo a qamba ke lamu yo a qamba andu yo kaga lamu to ke moƴna jafeñ li gën a jafeñ laa am ay taalibe séeréer ñoo ma topp ak i pël ay taalibe pël li ma ci yor du jeex te ku ne xam na pël pël caaxaan taxul mu topp nit caaxaan taxul mu topp nit te ni ma ko amee ci séeréer yi noonu laa ko amee ci pël yi waaw te pël ak séeréer pour ñi topp la xanoo laal den leeru mat i xanoo laal den leeru nañ desoog nga def kon daal courant fe moom ka yitte la xama yoo te inchallah rabbi wo xam nun ndik wenam saskan nunu ɓeer na xama koy xam ɓeer ma ku waag ma bin it xam bin parce que ande refa a qalale ande kene refe dara waaw tali baa ngi nii lii du dara bii boo sampee ñetti poto ñeent dinaa ko jot bu jaree sax man ma jënd taalibe yi jaante bu dee lu ñu war a jënd pour samp ko mu ñëw pexe dina ci am waaw ndax lii may wax ni président de la république bu ma toogee ak moom bu soobee yàlla baat ak tontu lay nekk ndax acte 3 bii kat defe naa ne fu amul courant fii bëreetul kon nag comme yow yaa fi ne yéen a fi ne loolu moom incha allah di ngeen jaral ma sol sama dàll ma Dakar xana jaral kar i parce que wax dëgg kilifa mbodne na mi koy to jegiro courant xa groupe a ñufa mene o reta gara vraiment adama to waree waago def te xool da ngay xool keroog ba président nekkee président man mii dañoo defe ne sax man xanaa man 16 bi maa cay toog li ma gars yi woon ne sawa yow waxatoo dara parce que yaag sawa yéen a dëkk pour ñoom daal damay war a dem di tibb rek di ñëw loolu téléphone yi jour bi ñu jël na réew mi appel yi la wax sama téléphone bii comme mbojub kaane o qoye wo de latiro dara um ley dene bañ cat waxam est ce que cat wiramo yo sax non ngor ke cat waxam kama e sëñ Bara la ina rek o turan sëñ Abo Madiana biñ ma tuddee bu ñu waxoon dañ naan man sama baay sëñ Bara ma njëkk a catu ndax liir boo xam ne ganeegul jamono fu ne nii di ko fa toggoo waaye looloo ma dal ci courant bi ndax gars yi bi saa waay faloo lu ne lañ ma wax saa yow waxatoo dara yow day say affaire moom yow de tekk nga waaw dama defe ne ñoo ma catu rek ndax waaye nag lépp xewal la rek waaw lu jot rek suñu borom dogal ko mboole buur yi fi dégg menn buur seen moo fi am màggal buur bu am màggal menn buur seen la te li mu seede sëñ Tuubaa tax waaye léegi nga seede rek ñu defal la lii boo ko liggéeyee foo jëm seede kese diwkat lii laa xam ci moom ñu def la lii kon boo koy xëyal di ko gontal foo jëm kon koy fat i ngóorgóorlu tànga nañ jikko ke nañu defar jikko yi kon waaw yëf yaa ngi noonu ñu ngi gërëm it presse bi fi teew waa RTS bu Fatick seen rajo teew na fi ak seen télévision benn production bu Dakar bàcc ma Samba yor ko moom it am rajo boo xam ne Mbaaw FM la ne moom it lépp luñ soxla
fu may dem ci Sénégal moo may topp muy moom mii kon ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax liggéey bii am na ñoo xam ne jote ñu mu ñoo yegg si fii ci seen kër lañ mën toog rek seetaan ko